أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أهيزها بك وزريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأقدمه وسلم تسليما مبولم تدمي جنا بنيو سنت يالا جولي كي رسول الله صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم نيوغي لين دي نويو نويو بو تد دي جيتال سي نويو بي سونو سيرن شيخ عبد الاحد مباكي مباكي نيوغي لاي نويو دي لا نيانال nga yag jite dayila bi li sa yene ci dayla bi yalla nang ko eggale ci barke sa mamja ñu ngi lay ziar ci di sakku nga doli nga defal nu yolu ziar tam la sa mamja defalon seigne mo sambu job sam ci ziar nga defal ñu ko seigne mo sambu job sam dafa teud guddi am lu ko tim ne ko yeexa wuy ji dana dello ab cieur mu jog julli ñaari rakka teudat mu timat ko ne ko waliyu mom rusuko aw dess ci elek sa mu takkuuti ndiarem lata mo yeksi ku tedd ka ngi laaj ndax sama samba yeksi na wala deet mu yeksi nuyo waxuk jaxlem ku tedd ki ne ko ma samba day def bu suñu xel nekké ci kenn ci yeen frey buñu mané am ndawul ko dabi ci zahir dañ ci yone mu dabi ko bu lolou meunta nek nak nonu rek lañuy def bo gisoy ñu wo kenn ci yeen julum ben yi mo ñew fi ñun anwaru di ay leer asrar di ay secret mubarakat di barke manafiq di ay njeriñ khururu dunya wal akhir di yu aduna ak wal akhirah ne ko julum ben yi mo ñew fi ñun ne suñu borom manu yabal ne na nga bolañu ak diw buñu gesso yam fi diw duñu def luddul jox koko buñu gesul diw def pexé yu mu ñëwé motax faral di ziar ci bax kon yeen wa Detroit na ngeen gëna sant yalla bi len Seigne Touba indi le lu bok ci dara tam ngeen xam fo len ko gesto mën ko ziar ne ko juroom ben yoy dañ fi dul tok ndax bu nees kiss ñu bëgg dem ci duma bëgg ñu dem ma jox ko keneen ba bu koko ñëwé lañ koy jox moy nulo ak ay galit galit moy desatu ndap mbacke buñ mané am ndablu fess del moñu gënal desit Seigne Touba wax ni buñ jëkkoon bo waxalé waju bax lu mu waxul buñ yéwo dañuy fekk nga nek golo wante bi rasulullah alayhi salatu wassalam ñëwé lako suñ borom rafatalé dotul def lolé wante Seigne Touba néna képp ku ko def atté bobu mi ngi daw sa kaw kon luñ fex lu né suñu aqullahi taala lañ koy waxé seigne xana di soñu daayira bi ci liggeeyal seigne touba gu rafet gi ngeen koy liggeeyal seigne massamba job sam momé bam genné aduna seigne touba dafa joxe ndigal ñu taxawuko mam ciel noni seigne isa jenn isa jogal seigne isa jenn jog andak mbolom dem ñu yëkëti ko yëkëti atunuñu ko ñu ñew ni mam ciel na neew ba jogul de mune nañ wuti ku tuddu ababakar ku tuddu omar ku tudd Ousmane ku tudd Aliou ñu yëkëti ko biñ démé wuti ñent ñu tudd nonu ñëw yëkëti ko attanuñu ko ñin ñu waxat ko mam Thielno mu fatu genn wax ni nañ woy ñenti nit ñu tudd Mohamed nañ nekk ñu wattu Al-Qur'an ya kenn toppé su leen ñu yëkëti ko bi ñooñu ñëy dañ ko yëkëti mu jog Seigne Sine moko jullé fofé andak mbolooma ñu dem ci ëtt ba Seigne Issa Diagne julle ko andak mbolo ma fa ëtt ba ñu dem ci penchima mam Thierno Ibrahim julle ko andak mbolo ma ci penchima ñu dem ci Armelia Seigne Mor Habsa julle ko andak mbolo ma fa Armelia ñu denc ba wagneku mam Thierno ni Seigne Issa demal yegali ko ku tedd ki nenañ bi muy ñew mi ngi melni Seigne bi da ko don gatandu mu ñew nuyo suk Seigne bi ne ko Issa ma samba wuyjina boromam munako waaw mbacke jebal ngeen ko ko ba noppi munako waaw mbacke ana lu fa xew mox ko li fa xew lepp munako ma samba dafa bokkon ci walu yu ñeek ya
dafa amon lu mu ñaanon suñu borom ci mayegu ko ko won motax buñ ko yëkëté mu bañ ba muhammad yey ñew dafa fekk suñu borom diko may lolé dañu ko ah isa lam ñaanon suñu borom ndax xam nga ko mu ne ko dédét mbacké mu ne ko dafa waxon suñu borom ne ko asamaani jurum ñaar lañu jaw yi di jurum ben ma bëgg pay bu ci nek nga defal ma ci maramu ci téméré junni ak ñett junni ak ñenti témér kon yalla nañ ci bok neko lol la don xaar motax bi muhammad ye ñew da fekk ñu may ko lolé dal niko waye isa ba ngeen dencé ba won ko ginaaw dox ñetti jéego aji yété ja yéko mo isa la jaamu yalla mu geey reey laaj ñuko ca dara ah isa xam nga les ko laaj mu ne ko dedet mbacké mu ne ko no defanu ahmadu mbacké lañ ko laaj mu ne ko liggéelon ko nangulon ko don ko liggéeyal kon ci liggéel seigne touba rek ngeen di meuna amé aduna ak al-akhirah lu way meuna wax sax len ci dé ci li mo nuy jëriñ aduna mo nuy jëriñ al-akhirah suñu waxtaw lañ dafa am lañ fi junjoon daaw parce que len dañ ko bëgg tek ci yoonu geejgi waye amna lo xamni faaw dañ ci delsi wat dañuy delu wat tuti ginaaw manam dañuy delu tuti ginaaw ci histoire wax ni yoonu mourid soso ba yoonu geejgi taxaw inshallah fofu lañ ko bëgg tek kon yoonu mourid mi ngi soson bisu laylatul qadr la won ndax ku ne xamna ni guddii mo jitu beccet guddii aljuma lañ laylatul qadr be seddi aljuma do non ñaar fukki fan ak jurum ñaar ci wéru koor ca yor yor ba ci le seigne touba dajale won dara ja ci le len waxe won wax ju reey ja shafahani rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi khawlihi rabbi ashabaka bil himmat wala turabihim bi darsi faqat wa rabbi kull wahidin minhum bima yalihu bihi wa min ajahib ibn abdullah salla alayhi bi salam allah bakhin ada ardahu bil awliya ila al khiyamati wa kullum waliya sunnatuhu wa sanaha an bidahin تبشيره خديمه بفصداي امره صلى عليه الله في الال والسهب ومن والله بان يعلم مريد الدين الا من سهبنا لتحلم فقط فليرتحل ومن اراد ما اردنا فليبايعني وليسر معنا لي لا سنت تبارك رب دارجه في كلام العرب ana lu muy tekki rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo dik fi man wax ma tuñum sama tuñ ni may wax ak yeen dama suñu borom limu tegon sama loxo lepp legi neena tek nako ci sa kaw loxo ya wara defal jamni ci ko wara defal jamni du yam ci njangalé rabbi ashabaka bil himmat wala turabihim bi darsi faqat rabbi yaral ashabaka say ñoon bil himmati ci yitte wala turabihim bi darsi faqat bu len yar ci jang dong ne ko dugalal ci tarbiya ci bir ku nek la yell ci ak tarbiyam nang ko def ko wara bindulo kamil bindulo ko kamil ko wara gajjulo ngeer gajjulo ko ngeer wa rabbi kull wahidin minhum bima yaliqu bihi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tek ci ne ko khatul wote fasdah bima tuhmar ne ko lama sama borom waxon lima fasdah bima tuhmaru wa akhrij anil mushrikeen rafatale nalako kon yow tamit khatul wote ne ko yaay khadim bisni tay kero lako tudde khadimu rasul tabshiluhu khadimuhu bi fasday seigne touba tuddewul bopam khadimu rasul yonentibe ko tudde ne ko khatul wo murid yi kero lañu rasulullah alayhi salatu wasalam tudde murid bi anyu aliman mulid din suñu tur ñew ne ko xatul wo mulit yi xamal len yegg nga ci yalla ak kep ku yene nga yegalé ko ku waxon li ku dul seigne touba di nga am problème ñam dañ waxal ay wali yu lañu ay kang lañu foré lañu tafsir habib ponkal yoy la doon waxal waxul ak suñu classe gi dedet ku waxon li ku dul seigne touba da nga fa am problème ci fam tambalé mo ñëk yéme daf né shafahani ramulonama rasulullah sallallahu alayhi wasallam
bi xawlihi ci waxam ja seigne touba sosul yoonu murid tuddewul bopam khadimu rasul tuddewuñu murid liko yonent bi ne ko xaatul wote tamit seigne touba bam waxe lolé paré dafa xaatu wote ndax dafa ni ala man sahibana li tahlumi faqat falyartahil kep ko xamni njang mo la fi indi won wutil fenen foko jangé ci tek ci wax ni waman arada ma aradna falyubayani walyassir mana muni kep ko xamni li nga bëgg nga bëgg lima bëgg nga bëgg jogal jaayante ak man ñu dox wut yalla li la seigne touba wax seigne mohammed lamine diop daga neen bi mu ko waxe ba pare togu fa di xaar kuy jaayante kudul jaayante dafa jog rek fatu waye bis bobé ala kuli alin ki ñëk jaayante moy seigne adama geey tegu ci seigne ibrahima sall njaagne tegu ci seigne massamba diop sam aljuma jojé la daala jey bari bari ñett ñoñu kep ñoo jaayante kéro boba ana goor yalla ya seigne dam abdourahman lo nekk fa won seigne modou gay jamoy nekk fa won seigne manoumbe nekk fa won seigne mbacke bousso nekk fa won seigne modou fa jamagnang nekk fa won seigne mor ndjay tagar nekk fa won ci ñooñu ginnaw seigne daru assane ndjay ñoy fukk yi ndeuk jeebul seigne touba seigne dam abdourahman lo mom ak seigne modou gay jamoy seigne touba daf leena yoni won ci alkhamis je dekk bu ni wax choron ngeen ñu am luñ ko fa doon doxali bin deme fa lañ laylatul qadr ba ci suba se seigne dam ne seigne modou gay jamoy nañ aw mewlu fofa la gane aduna ndax gej na fa lu upp fukki at wala lu ko jégué bim deme fa la tok ba ca gaaw ba bi seigne touba wax ak daara ja boba mom ma nga mewlu bis bobé seigne touba wax daara ja té la seigne am satou jaxaté gané aduna ca yor bobé fofé ci mewlu bimu ñëwé seigne touba né ko abdourahman yag ngeen fa di mu né ko waaw mbacké la ngnu yoni won dañu dem rek mu antu wayé dama amone mewlu di sét sama doomu baye muy seigne modou afta moy baye seigne am satou jaxaté bëggon na ko indi sax pour mu yël ci daara ji wayé mu am ngant seigne touba né ko bu amul won ngantit loolu du mëna nek ndax dembele fi rasul allah sallallahu alayhi wasallam ñew wax ko li xew ginnawam lepp ne ko bima waxe ak daara ji ba pale adama gey jaayante nak man tegu ca ibrahima sall njaagne tegu ca seigne massamba diop sam mu ne ko man tamit mbacke jaayante na ak yow aduna ak alakhirah seigne modou gay jamoy mam andalon momi daadi jaayante muy juroom seigne daru assane njaay bi daal bi seigne bi wax ak daara ja ma nga won tok aljuma jojé wante daf ni won mom day delu majang falo ndax doomu soxna jangala ci xam wante xam nga digeunte njaay ak diop bi mu genné di ñibbi la ko seigne massamba diop sam di gungé xare tam la kalam la gungé ko ñuy dem koy waxtanal diko waar bam ne ko nañ dem ma jaayante mo ñek waat kon manam gis ngeen kal nimu amé doole mu ñew ci seigne daru assane njaay ku ne xam nako manam seigne touba neena lu goor di defal yalla defal nako yalla kon koko du xalé waaw xana kay ñe dañ ko doona jëk jeebulu waaw légui bimu jeebulo moy numéro 6 bi donc seigne manoumbe moy numéro 7 boba daala ji seigne touba mu ngi leena yoré financièrement niñ daan def moy dañ daan kajé yi dañuy dem di tariya di ñaanal nit ñi luñu leen wéxal ñu ñew ñu dundé ko ci daara ji non lañ daan def bi señ bi wax lool fekk na señ ma numbé kajé yi won ci kajé ga la ko dégg ndax affaire dafa nek tolé général cadeau gep di wax jaayante nit ñi gedd daara ji tas nit ñi dem daara yi pil ñi dem daara yi ngik fall ndax yoy daara yu reuy la won légi bimu déggé ciowli ci all bi ci la daw ñew jaayante ak magam señ mbacké bu so moy numéro 8 mom mi ngi ko fekkon daara yi ngik fall señ touba yabalon ko fa mu am lu fa doon jangi mom mo fa nekkon ak suñu mam elage malik si ak señ jaxa sisé ak señ major sisé ñom ño fa doon jangandaw momit ku ney wax maktar ante job
maktar ante job wajuram mor xudje kumba job la tudd mor xudje kumba job momé suñu mam ma samba ciebu job donon serignu mamour ante sali moy wajuram koku rek la serigne touba dab won beugul won mu dem ndax kulere gogu la don sam manam ki kat manam mamam moy nekkon sama serignu wajur xam nga lol day tiss lol pour mu bayiko mu dem koku nak la dabu mom rek la wax serigne dam abdourahmane lo ni ko waxtanam ak makhtar antane ko bu mu dem makhtar antane ko day dem mom mo dem dalay ngik fall netli mbirma serigne mbacke bu su deg ko ca sasa dalay takki bagasam ñew jaayante bim jaayante serigne touba dañ ko delul ca sa tank ya demal jang la ngone yegale la ngone jang mu dem numero 9 moy serigne modou fa jama ñang numéro 10 di seigne mor ndjay tagar ñom ñaar ku ci nek da nga kaje yi wun deg mbir ma daw ñew jaante ak seigne touba ñi ñoy fukki ñeuk jeblu seigne mor ndjay tagar mo netli li ma len netli neena ñu atma delsi ca koor ga delsi ca atma atu dewen ma ca ñaar fukkelu fan ba ci lamam sharaf fall ñew ci daara ja neena bim ñewé yeglu duggu ndaysan neena tok na lu yag mom ak seigne touba dañuy xolante rek neenañ tok ba ta ko tedde ki ne ko ndongali no tuddu munako man day mbacke yap sa xanc lañ may wax seigne touba ne ko mu tak sa mat dal ne ko ibrahima kero le ko tudde ibrahima fall ne ko lu donon tank yi mu ne ko annahu inni lam yukhrijni min baytihi khayru talabi shaykhin musilin ajidu min khalihi nur haqqin tandafihu amamahu zulumatul khalq wa tanjali bihi ayatul haqq nako gennuma sama keur dudul di wut serign bo xamni dafa yegg ci yalla ba kuko top mu yeggale la serign bobu may set dana fek ci mom leru deug goge luway tilim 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 luway bon bu la sobe ca leram ga sek tilim wala sax mbon dotul feñ niko serigne bob may set liko dalé ci suñu mam adama ba ci rasulullah alayhi salatu wassalam dundugu gatt lay dund wante yonent bu fi musa aw lo fi liggeew dina ko liggeey walli bu fi musa aw lo fi liggeew dina ko liggeey ngir woné ni walli yoyé ak yonent yoyé deug lañ won mu jeene ko law lam ajid ahadan min man hazihi sifatuhu illa hablahu la balakhani sidhun yati fi amali ne ko mako wure ba gisumako ma wuri bamelam rek buma ko gise dina ma doy ngir ma samp lañ waxante won kon ñom ñaar andi wuñu won fi seigne touba ne ko yow de ndongoli mak yow ño bok pastif rasulullah alayhi salatu wassalam mi may roy buma ñewon jamono gisuma alquran gisuma hadith waye xamne asaman musnako tim tank musna tege ci kaw suuf si dey sama pastef ci rasulullah alayhi salatu wassalam dana ma may lima beug cheikh wala fal dadi tarifatul kitab tek ci aslamtu nafsi alhamdulillah rabbil alamin kérok lañ ko musa deg dadi jaayante ak seigne touba jaayante ak mom niko wa annani ubayyuka ala allah ahdi min ad-dunya bi shahrati mang jaayante ak yow aduna si duma la fi jox li tol ni karaw muneko innama hammi allah wa darul akhirati aduna takhaluma job waye buñ demé yomal khiyam nga samp ma man fa ñepp legi ndaysan adunaay dox seigne touba joge mbacke kadior ñew mbacke bawol nek étape bu difficile ci yoonu mouride talibé yi bi fa seigne touba ñé ay mbokki bopam la fa fekk mais xam nga bo gëné nek ndaw ba paré yor talibé yu yéme manam ñepp ñu ci dess seeni talibé di as di ñew fi yow da fay metti manam talibé mu gidi xex ñu leen di door di leen def lu ne manam seigne touba ne leen da ngeen di muñ ci roy ci seen ci saaba yi xam ñoy seeni baay rendi nañ leen jënne nañ seeni kër tas nañ seeni kër lu ne def nañ leen ko ba tay alcorane di leen tag nan leen lil fuqara'il muhajirin الذين أخرجوا من ديارهم ومالهم يبتغون
فضلا من الله ورضوانا وينصر الله ورسوله اولئك هم الصالحون للفقراء نيل واي نياك نيا المهاجرين نيا دي واي غداي الذين نيا خامني اخرجوا جنف نلين من ديارهم توكي فسيني كير واموالهم اك سيني علال يبتخون دي نيو ساكو فضلا غنيل من الله لتوكي تي يالا ورضوانا اك نغرم وينصر دي نيو ديمبلي الله يالا ورسوله اك يونن تامبا اولئك نيو ني دي هم نيوم الصادقون نيو واي دغال يا دونك mu metti lol nak fofu mujju daw ñu sarax talibé yi daw ñu leen bay ñu rot ci téne yi ndox jafé fa lol Seigne Touba daldi dox quelques kilomètres daldi sanc dëkkam bu ñëk muy Darou Salam Darou Salam gogu la sanc ci atum jooni ak ñett témèr ak ñent fofé le Seigne Mohamed Mustapha gané aduna Seigne Fallou Mbacké gané fa aduna mu tok Darou Salam ba atum jooni ak ñett témèr ak juroom ben ñu tok ñaari semaine gisunu ko ndekata bo mi ngi ci Allah Touba bi nit ñi diko sét talibé jog nga xamné dañuy takku ndax boba Allah bi ay gaynde ki bukki rek fa nek jog nganna yu diko séti bayam ci ben reub buñ wax bobu gap mu ne len amna ben kuma seen fele de yi kon kok ngeen di sét bin ñëwé sukku tok Abdil señ bi ne len yex xana jaxla ngeen ñu ne ko waaw ñu wa mbakk jaxla nañ lool de mu ne wa fi la doon sét nañ ma fi defal kër mu tuddé ko moy fofu ci juma ji Seigne Touba nek Touba di tarbiya talibé yi ci iman islam ihsan di len tarbiya ci neewal ak lek neewal ak nan neena lek ak nan malaakai sax buñ la gisé ngay lek gu bari ak nan gu bari mune dañuy joy da xamné da ngay am galankor pour nga yegg ci Yalla day do yegg sax ci Yalla faaf waaw mune di len tarbiya ci neewal ak jaxaso jaxaso go xamni yeufi aduna kesse la ndax neena dang ci ay bakkar nga cey jele parce que dang fay tok dir bepp do fa tuddu yalla ci nit ki fum toll warna di tuddu yalla ci xolam ak ci lamiñam di ko tuddu yalla neena mune len ngeen di neewal ay wax ju beuri parce que wax ju beuri mom joom dala yomb lol jox ju beuri jo xamni waxo len lu jëm ci yalla manam nañ koy moytandiko neewal mune ngeen di tuddu yalla lu beuri manam nit ki faaw moy zikkar bu beuri waaw di len tarbiya di wax talibe nan len mourid sadikh bi day dafa am ñenti melo yo xamni non la mourid sadikh wala melo neena bu ñeek mo da ngay bëgg sa serign ngir yalla do ko bëgg ngir daraja wala nga bëgg ko ngir aduna dedet dang koy bëgg rek ngir yalla koku nak mam salam fall mo ci melo no xamni ken mënu ko misal Seigne Touba ci bopam mo wax ni Ibrahim Fall bu ñewon fekk ma may def lu juuyo ak alquran day japp ni alquran na juum waye man luma def non la lolu kon mbeugé la toll non ndax ki nga gëm boko gëmé fekk ko muy mo yalla nga bayiko waaw waye nit ngay bëgg manam do gi sikkam waaw koku Cheikh Fall mom lañ ci jema roy yalla nañ ko ci roy ci lolé bi ci def modi da ngay di top ndigal muy ndigal lu neex ak lu nakari nit ki bu ndigal joté dootul set comme da nga djeblu yow bul set ndax ndigal li neexna wala nakarina dedet yow djefe rek ndigal li ñettel ba moy nga baña diingat ci xel do diingat ci xalaat do diingat ci wax ñentalo neena da ngay baye sa bop señ bi mu jëmele le fim la jëmele neena lolu moy meloy mourid sadikh señ touba nek touba ba xam nga señ touba nek na touba dawul xajjale tarikh ak morom ja dawul khadjale ngir ak morom ja dawul khadjale wird ak morom ja daf dan wirdu khadir di wirdu tidiane di wirdu chazeli wante dafa tok muné turuq yi ci kamaliyati rek lañu bok yoon yi dañ lay dimbali dang koy dimbali ko waye duñ deug diine motax bim xey dal ni comme ñi mom tarikh yoy ku ci nek geureum na ma ba yëkëti ijaasa joxma neena suñ borom déssena leneen lu dul ay ijaasa ak ay nit yu may gëreem comme man dedet motax mu ni légui day bayyi ñoo ñëpp doot leen tuddu légui yonent bi lay def sëriñam jël alquran def ko wirdam légui nak ci la waxe sëriñ yoy mu daan tag ndax ku ne degg na tagum tag Cheikh Tidiane neena ko yaangi rañi ko ci gaay yu bax ya na wurusu marjan rañi ko ci wurusu ya manam ñom ñëpp daf leen daan tag defon leen ay sëriñ motax na bam arrêté tagatul len defatul len dara ci la waxe nak dal ni
mahat mahabbati al muqtar sayyidina hubbil mahaniya wal ahlina wal walada yeen serigne sib mo len tudatul kat bum len nakari ndax beug guma beug rasulullah alayhi salatu wassalam mo far sama beug len ndax beugatuma dom beugatuma njabot beugatuma keur dadi wax ni bana li kulli man lahu ma qulu an wasilati huwa rasul yeen talibe kat yenay natable di wax nan abdou khadir jeylan moy sama serigne wala abul hasan wala jahmet tidiane waye ñoñe am xel xamna ni epna len fouf man yonent bi kep mo meuna nek sama serigne dadi wax ni dallan allah ala muhammadi wa khadani muhammadun bi samadi dadi wax ni bu len ma yedd ndax sama soxla ngeen meunta fajj motax amatuma soxla ci yeen ci sama soxla bama koy wut suñ borom moma tektal rasulullah alayhi salatu wassalam nima demal ci mom li nga bëgg mom rek mo la ko defal lol way bu ne la jigga ngi ni nga delu ginaaw lol do nga fi señ tuba ne ko lolou ma taxaju tek ma nat bi ma liggey ko ah ndax attan nga ko mu ne ko attan nako mu ne ko ah suñ borom ne kep ku ci dugg de ci yeggale wo liggey bi dana la alak bu yamal qiyamé mu lakal mu ne ko man lu sem beut tege sama fit man nako yeggale mu ne ko kon togal degluma atum jooni ak ñet témèr ak fuk ak ñaar señ tuba def lati kaf wéru koor nga koy def fukki fan yu mujjii yonent bi feñu ko ne ko la nga doon xëccu jagena jagena waye dula fekk Touba ndax da nga ñaanon ni suñ borom wacc hal khariman khariman amina wa kun bi ifzihi kafilan damina da nga ñaanon suñ borom ne ko na la aral Touba karange gogo tax nak lor dula fi fekk kon da ngay genn Touba señ Touba ñu wori mu tak dem dekk dem mbacke bari sañ ci fa dekk tudde ko Daru Khuddus la tamo dem ci la wax seigne mbacke bu so neko xam nga budé li batina li ci déssé fay mu bayifa zahir mo tamo nako talibé yi liggéey ak yi jang jaxaso gi ñu jaxaso gënaluma jëlalé na loolu amna yenen talib yi xamné dañu ñew dëkk ci Touba di jaxaso ak ñay jang ak liggéey ci ñom tarbiinu janguñu liggéeyuñu motax légui ni muy def moy day dem mbacke bari nako dama yobalé abdourahmane muy seigne ndam abdourahmane lo muy jangalé alcorane dama yobalé thielno muy suñu mam thielno muy jangalé xam xam daldi yëkëti lettre jox ko niko demal jox ko gouverneur boba gouverneur de la motte mo fi nek ndax boba seigne touba manam mo gouverneur de la motte ay relation yu rafet lañ sékkon ndax ku ne xam na ni digënté 1889 bi fi gouverneur Clément Thomas nekone manam temps bobu affaire bi dafa metton torop ba boy set temps bobu sax liñ ko beggone genné waye xam nga suñ borom lu jotagul jotagul bu app ba jotagul rek jotagul motax légui nak pour dalal xelu gouverneur mu jox señ mbacke bu so lettre niko bo démé nga néko mois d'avril 1895 damay relocate damay toxu Touba damay dem mbacke bari bi ndaysan señ mbacke bu so démé ba jox ko gouverneur def ci contane xam nga lolou ak yegg la ne ko rek bul di deglu non yi man duma wax mukk lo xamni nekul ci man bim ko joxé gouverneur bi muy ñibisi bi señ mbacke bu so di ñibisi daf ko may ay tussi ne ko bo démé joxal mako señ bi kon xam ngeen relation yoyu rafet la won señ Touba ñew di taggu wajuru señ mbacke bu so di señ Mohamedou Bousso taggu ko mënako bul dem ndax wa jollof ña fa nek di wote ak serigne dañoo yéme jarafiyé yéme nañu ca bo démé ni ngay doxé bo démé da nga am problème ak ñom serigne bi ne ko ndigalul serigne borom la am faawu damay dem bi serigne Touba ñëwé famu sancé rek la waxanté wa commencé serigne soso nga xamné ay bidaki tapalé lañ fa nekkon daadi jog jarafiyé jog les employés coloniaux nga xamné pour la plupart c'était des fils de chef ñoñu daadi jog daani ki kat dafa bëgg dund suñu kaw ki dal dafa bëgg dund suñu kaw ci duñ ko nangu ki faawu ñu jog ci mom ndax xam nga boy yéte jëmele ci yalla bu sa lepp nekké ci yalla yow doto sax neex coloniser parce que doto gis lenn luddul yalla ñu mujj nak dem ci tubab bi di kalamé nan quoi di war ngeen ko sét diw kat bañ gi mi leen bañ mom yéme na faawu da ngeen koy sét ne leen nangu la fay seen impôt bi du fay impôt
ci ma ngay dajalé ay arme ma ngay dajalé ay fas ci talibé mi gëm nañ ko gëm go xamné bu len né dugg lañ ci geejju ñu dugg ci kon fitna jëfi radiyallahu anhu cheikh omar fouti tall indi won ma ba jaxuba indi won ko fi amadou lamine dramé indi won ko fi amadou cheikhuba indi won ko fi kon tel len ko sét bala mako fay indi ñoñu aussi xam nga seytane waxul deug mais yak na xel donc ñuy ñom bu ñuy report dañuy dem ci leclerc ci leclerc boba mom moy denc doomu de la motte doomu gouverneur bi lay denc moy jabaram donc koku da fay am autorité aussi et puis budul dara sax autorité la waaw parce que mom moy yole louga légui leclerc xamna ni di waxal de la motte convoquer seigne touba yonne ko ay lettre yu bari seigne bi ñewul ba ben bis seigne bi daal di yonni mam tierno yonni gu ñeuk bi mam tierno ñewé taxaw wax interprète yi wax lu nañu wax ko ñay seytane wax gouverneur dañ leen hey ki ak sagaram yi lu mu wax deug la ki gisuma lu muy dabo affaire bi daal yam fofu seigne borom bu namé mbiram yéme na ci fan yoy rek wala même pas un mois ñu affecté gouverneur de la motte mu dem gouverneur chodjé mi ko wara remplacer ñewagul leclerc nak ne ha ha légui nak xalama def limay def leclerc mom aussi ak merlin ñom ño fa déwon té ku ci nek depuis 1989 ya nga yoré dossier señ bi merlin rapport bi mu jé def ci señ bi wax na ni señ touba njambur kessé rek amna fa 5000 hommes yo xamni 5000 talib yo xamni bu leen jog leen ngeen jog ñu jog waaw néna bawal ñu ngay défar ñu ngay jënd ay mbam ñu ngay jënd ay fas ñu ngay défar ay dugub ngir wajal xaré bi ba paré légui seigne touba dafa bayyi wël dem don wëd légui tidiane la ci ñifi don xaré ñepp ay tidiane lañu kon koku xam nga né du jox ben chance seigne bi ñoñu daal di jog comme mom mi ngi Saint-Louis mo nekkon le directeur des affaires politiques ké nek louga seigne touba bi mu yégué lolu parce que yenn aussi batine la ñi xam ni ñu koy préparer ci le yul niwat mam tierno deuxième yonné bi mam tierno bi mu ñëwé merlin la fa fekk boba leclerc mi ngi louga bi mu ñëwé wax néna interprète bi interprété néna ma ngi gis ci tubab bi kanamu tubab bi xam nga tubab bu mer day dal di purple néna ma ngi gis kanam gi di changer ma xol ko jamané ko ki dal doyuma ki di interprété dag may ma wo kenen néna mon ko wol kenen mu dem wo ko ni wax baran jaw ñew interprété néna ma gis kanamu señ bi di gif kanamu tubab bi di gif ñu paré merlin né ko légui da ngay dem nga né sa mak mu ñew suba légui bolé ko nak ak aussi interprète ba interprété won di saytane mu bolé ko koku biñu génné interprète ba né ko naaj bi dafa tang dañuy xaar ba kel gi sedd bi kel gi séddé mu nako dañuy xaar ba ma rër ci rër bi ken taléguko néna ñu tok bam xawa guddii mu nako légui sax dafa am keneen kuma lay bolé légui mam tierno néna ma daal di dakk ben bidéw rek xol ko mom la top wuti mbacké bari seigne touba mom tamit ndaysane bimu yonne mam tierno ci aljuma jojé ci la jot ndigalul seigne borom niko man nga wuy ci ci bis bobé ci takusan digënté takusan ak timis la moy waxtu ñu wax waxtu ñaan la bisu aljuma ci la talifé qasida hasbunallahu wa ni'mal wakeel beydu ñëk wa daf lay xamal ni ki kon xamna ni day dem xamna ni day delsi ndax dafa wax ni xamettu man yaqsimuni min darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar xamettu santna man bur bi nga xamni yaqsimuni musul nama min daral ci lor min kulli shaytanin ak bepp shaytané wa jinnin ak jinné wa bashar ak mindeef kon xam nga ni ku mecc ci lolu mucc nga ci lepp seigne touba talif ko ci aljuma takusanu aljuma bi mam tierno ñëwé ci suba tel gi di gaawu di samedi di bëgg wax dañ ko tielno jorul wax lenn xamna lepp sama digënté ak touba bi tilim na tilimaay go xamni ndox mu bëri saabu bu reuy fuddu kat bu am doole moko mëna sétal jégé silma fas wi denk na la yalla ak njabot gi bo bëggé tok jollof man nga fé tok bo fi bëggula tok man nga déllu mbacké bawol daadi tak muy yor yoru bis bi ñuy magal tay doonon 18 safar doonon le 10 août 1895 seigne touba tak wuti Saint-Louis bim ñewé ba jéewal bay bañ xujja ndjay mi bokkon ca ñay yanu bagage seigne bi
waxnañu biñu yexsé bé djéwal ndox dafa amul ci gafa ka señ bi fi muy def pour japp néna tundu wépp amul ndox néna ñu jaxlé ñu tok ba ci ak gis ben way yeena mbusum ndox ñu ñew lak ko déggul wolof lak wam lu lak déggu ñuko ñun tamit ñu daal di koy juñju mu défal na ci suñu gasafa suñu suñu gafaka gafaka néna ñu daal di japp señ bi japp néna ñomit ñu daal di naan señ touba néna biñ jullé ba nopi takusan ci la le clerc ñew bëgg wax ak mom parce que détachement bi le clerc indi won momit le 10 bobu ci la joggé louga dawal and ak détachement ben unité ñew di jël ci señ bi ñu dajé fofé ban fay dajé amna sax kenen ndessan benen señ bo xamné bu ñu wax Omar Ñaan ñuko wax muy señ nguñu la ñaan fa la nek néna bimu ko gisé da fogo ni sax mom ci seen yef yu bon yoy lay nek ci koku dafa ñoon police ci señ Touba waaw légui néna bima jullé ba paré mu ñew bëgg wax ak man ma wëlbeetiko néna ma wëlbeetiko ci la def juroom fukki basmala bima wëlbeetiko waté néna ci lama xol daadi war fasam dem señ Touba daat né damay fanan nenañ bokku na ci la tax mu ni damay fanan neena fas ya la xol yeeram leen ñukoy tinu fas yi gaay jaabale lugu ba fofu neena choono bañu sonn neena fas yey wax ak ñom naan ko dimbali señ bi daat leen kon damay fanan daadi fanan le clerc dem bayyi fa legi ki top ci mom muy nit ku ñuul di sénégalais mom mu conduire détachement bi kokki gogu lañu fanan ci suba se biñu julé fajar ñu tak manan kokki jéewal ñew yendu ci kokki señ touba neene biñ ñe yendu kokki fa la tambalé talif khasida asma'u ahlu badrin neena fofé la ko tambalé way mang ko yegalé ndar fa la ko wéxalé ba mel na ma bëgg mu melni biñ ñewé kokki fa lañu yendu ba julli gé neena biñ julé gé ci lañu tak wuti luga neena ma ngi war ci sama kaw faswa khawna llahi muy ndimbalu yalla neena biñ yexé luga fajar mi ngi bëgg jot néna fa lañ julé fajar fa lañ julé tisbar ba takusan fa lañ julli takusan ñu suko duggal gal jéri sahar yobukul ndar bi lay dugg sahar dañu bay ba señ bi dañ duggal señ bi première classe fi bop sahar bi nek locomotive bi ñi yenn won bagage ak bagage ñu duggal ko ci ginnaw ba paré daali dag sahar gi dag sahar gi ñoñu talibé néna ñu ngi tok sahar gi di lit ba deggeesatuko ñu né kon sahar gi dafa dem ñu daadi yennu bagage yi top ray ba ci yag nenañ xal dikkel leen ñu commencé waxu nak xal dikkel la leen ñu commencé daw li bagage yi 10 10 nenañ ñuy dox ci ak kenn ko wa diw man de la la tuma suuf munako non dañ ko diw man de gisatuma munako man tamit de gisatuma munako yow yaangi laal suuf munako ah man kay laaluma suuf nena biñu xippé lañ xol muy gaaru ndar ci boba sahar gi yexsegul li biñ koy netti di luga ñaar ña defon ñolu ku ci nek sa seete ngi top ko xamni dañe koku mo jul sama bay mu julma waaw allah ji oustaz nang bu ties madina fall mo yebon daayila nuru daalay ni luga ñu fay def jumelage ke la ban koy netti seeni seete ngi top nes tout sahar gi ñew señ bi neene bi ni yexsi ndar boba timis jotagul jant sowagul dafa yexsi dem keur gouverneur ñu daal koy duggal ci ben cellule bu touti bobu gaay dem ndar fofu ci cellule ba kasso bo xamne da naka 1 mètre la bokoy xol kasso bu tut fa lañ ko tej dañ ko fa tej muy bisu altiné donon le donon ñaar fukki fan ci wéru diggi wéru wi ñu nek donon le 12 août bis bobu ci le señ touba ñew rek gaay tej ko ñu tej ko fa ay fan autorité yi daal di ñaan ñek ni dañ ko génné ñu daal di koy génné bokku na ci autorité wa luga bu ci gëna bari wa njambur ñew di ñaan ñek tubab bi pour mu bayyi señ touba señ bi da len dedet yalla mo len upp yeulmade ci man lum dogal ci man rek mo gën legi ci lañ ko génné nak la di koy may liberté provisoire mu dem keul ahmed khouraishi kat ahmed khouraishi bo fofu la nek manam am touti liberté dana dem di julli ci jakka yi di dox ay soxlaam yu ndaw fofé la joxé khasside assurement abrar ku ñu wax amadou ndjay mabey ne ko fi ak may del ci do fi fatou li moy sa séré suñu séré mak yow motax bamu démé ci geejgi ba ñibisi señ amadou ndjay dafa jang xasi deug jang beydu ñëk wa daadi joy kon señ touba xamone ni day dem xamne ni day delsi légui le temps que parce que dafa yag saint louis avant conseil privé di dajé
parce que wéru barax lu wéru digg yépp fa la ko tok tok fa wéru gamu bép ba dernier jour wéru gamu ci lañ ko jëlé fofu yobbu ko Dakar donc def na fa plus de donc lu mat 40 jours bi conseil privé ñëwé parce que le clerc xamna limuy def bu woté won conseil général da fay am ay africain ci dina am ñu ci taxaw challenge ko pour ne ko ki kat li ko doral du nono waye suñ borom moy defé nono dafa mission bo xamni faaw señ touba dem ko mo mu daldi woté conseil privé mom ak merlin yag naño yoré dossier señ bi et puis li ci gëna yémé moy donc gouverneur bi néw fi mom moy acting governor mom le clerc parce que ké affecté nañ ko chodjé ñëwagul légui kon mom moy fi gouverneur daldi bayyi aussi ba nga xamni y avait 6 personnes yo xamni dañ leen dañ fa ñëw bëss relevé won ño xamni dañ doon dem vacances en France mu duggal leen ci donc sur les 10 6 yoy ken xamu ci Seigne Touba musu ko dégg mom ak Merlin donc guilt la mom en aucune façon nenañ ko yom yu guilty wa mu dess yenen ñaar peut-être ñoña sax xamna ni peut-être mën nañ sax ranger du côté de Leclerc ak ñëlé conseil privé donon bisu al-khamis donon le 5 septembre donon fukki fan ak juroom ci wéru gam ci lañ escorter Seigne Touba ci suba tel gi duggal ko ci bureau gouverneur kéro bi mu duggé mom kep mo duggu kenen andul ak mom mom dong mo fa néwon nit ñi dañ wax diw andna ak mom dédé ba ñuy juger Seigne Touba 10 yit siégé conseil privé ño fa néwon ak interprète bi ak ñaari garde yo xamné c'est des noirs ñom ño nek ci ginnaw di garder Touba bi yoyu ñom ño fa néwon est-ce que Seigne Touba mu duggu ci daldi lal deram kabbal julli ñaari rakka bi muy julli ñaari rakka yi dafa ben Touba bu arrogant Touba bi kan bi muy doxé mom la bëggona dindé kala señ bi bim ko djubalé ci kanam rek building bi daldi yëngutu melni tremblement de terre ni gëg mu tawalé wat loxom gaay daldi xolanté wat ani a señ bi daldi assalamu alaykum daldi ana kima yitté wo ci yeen ñi le clerc jël parole wax ne ko dégg nañu mu né ana ki wax indi len ko fi mu wax ma wax di ngeen xam ki am deug Touba bi bëgg ko konté ci problème de discussion Seigne Touba di discuter wax len ko ñett yoon ñu bëgg une discussion mu gël ko sam commencé wër gaay nak daani ki limu def acte disrespect la donc daf ñu manquer de respect bimu paré légui 10 personnes yoy daal split deux groupes de 5 benn groupe bi daani nañ ko ray fi nañ ko exécuter gaay daane bo lo ko beug exécuter ko du ngeen ko man ndax gis ngeen bi ngeen ko bolé gaynega waaw gaynega melni xarul mu gis boromam loolu la seigne moussa ka wax waaw kon ki mu leen ko exécuter daane kon nañ ko